commune bi dina ko recenser tek ci loxo mo xam dañ koy baye ci loxo katal nek wala duñ ko ci baye mais mom dina recenser lepp dekk du lo nek la lo commune bi mom da am na yenen beureup yu commune mom yo xamni nita nga fa di ci tek ci loxo di ci liggey ñu baye ko non mais après les élections inshallah dinañ def recensement bo xamni lepp lu dekk bi mom lu commune bi mom commune bi dina ko deglu ak commune dina ko récupérer monsieur le préfet wa ay magam suy ñaan mu ñaanale ci li ñu jëm élection yi ñu jëm ñu ci ñaan jamm ci réew mi dem ci ko ci jamm jéxal ko ci jamm ci réew mi ki gën ci réew mi yalla ko yalla yombalal réew mi ki gën ci pir gi yalla ko yalla yombalal mu gaje fi ndax yag na ko wax élection sénégal mën na rir waye pir gi ko fi xay ya koy faji ko fi saga ci yow lay tak ku nek na nek ci lamu ne dem say election ka gagne ñu xamne mom mo gagne yalla na ki gagne yalla na don ko xamne ko amal ndariñ dekk bi la ko awulul ndariñ dekk bi mom yalla bo gagne ma leni sat di len gërum bu baaxa baax préfet je vous remercie.